Gaston Production présente. Ça veut dire qu'il est presque prêt, parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. 7 défaites. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet. waaw kon mbokk yi mu mel ne que ñu ngi fii tey ci école de lutte bi nga xam ni fi la ndaanaan bi di entraîner Alioune Seye 2 le vainqueur de Issa Pouye tey nag mu am ndaanaan boo xam moom la war a dajal muy adversaire am ki nga xam ni dafa gàddaay woon tey nag tàllal naa sama micro ki nga xam muy du jànjekko mi lam ci wax dégg ngeen ko nee na Zoss dollar la mën ngaa yaakaar day wàcc nga ñëw fekk ko mu yéeg parce que dafa bari ay système ma fekk ko tey ci ay naataangoom ci école bi nga xam fii lay daane dooleem ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi champion maa ngi lay ziar. waaw Mbaye maa ngi lay delloo bëgg di la ziar nga naa baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim dañuy sant yàlla julli si yonent bi rek di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Kaan mu yàgg fi loolu te wér di ziar ak lu làmb gi yëpp di ziar waa Géejawaay rawatina waa écurie Waalo bi nga xam ne fa laay tàggatee sama yaram di ziar sama ñaari coach yi muy Arona Sall ak Souleymane Ba di ziar képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Gunaas Géejawaay rek ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay baax di ziar waa Seyde famille di leen ñaanal jàmm sutura tawféex képp koo xam ne yaa ngi jàppal Alioune Seye numéro 2 rek maa ngi lay bëggee di la ñaanal sutura tawféex di ñaanal waa diaspora bi ñi nga xamante ni ñu ngi foofu noonu te amuñu këyit yàlla na suñu borom yombal leen këyit yi ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi caabi féet leen ginnaaw yàlla nañu suñu borom nit leen ba ñu génn ba dara li ñuy defati lu leen fa yóbbu ci barke Seydina bi ñi nga xam ne ñu ngi tëdd lalu hôpital tamit suñu borom fëgg seen bopp yàlla may leen wér ñi nga xam ne ñoom wér nañ na moom ñu continuer di wér rek barke Sëñ Fallou. amiin yaa rabbi mu nekk lu am solo mu mel ni gis naa fi ndaanaan yëpp waaye gisuma fii le doyen Lac de Guiers lu xew. waaw boo xoolee gis nga ci moment bi ñu téye bi ñu arrêté affaire yi. ñu ngi doon dem géej di entraîner ñun ñëpp ensemble. mais lundi bi lañ commencé ci école bi. waaw kon xam naa lundi bi incha allah ñëpp dinañ ñëw ci kàttan yàlla. waaw. carka la gars yi di wax mooy doole am na. macha allah. parce que boo taxawee fii ci école de lutte bi. di nga xam ne Alioune Seye moo fekkoon barki démb ca salle d'entraînement ba. ak mi ma fekk tey ci école yi benn entraînement yi fu mu toll. waaw entraînement yi moom comme li may wax rek koo xamante ni su amul combat day entraîné waxatuma laa su amee combat. ñun moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax yàlla mi nga xam ne moom moo ñuy may wér. ba saa suñu bëggee tàggat suñu yaram rek def ko nuñ ko bëggee wax dëgg yàlla dañ ciy sant yàlla bu baax a baax entraînement yi moom mooy lu ñu wax rek duñ ko fowee. moom xam nga bi gars yi di xëy di dem ci bureau ñun dañuy xëy dem ci géej gi dem ci diini dem ci saali ba looloo tax xam nga soo gisee ñu am changement rek loolu la quoi amul leneen affaire amul secret liggéey kese la waaw fekk naa la salle tey ma fekk la fi nga xam mooy école de lutte bi kañ la ñuy dem din heure boo ko bëggee boo jigee fii sax ñu dem din mooy li ma la wax rek man moom liggéey rek laay def mais boo sonnul man sonn naa de waaw kon mbasa rek nañ bàyyi ba beneen yoon bu ko defee ñu programme diin ci kàttanu yàlla lan ngay préparer Zoss le 28 novembre waaw bu sos moom xam nga damay ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am kattan am wér yàlla nañ suñu borom bàyyi ba jour ba incha allah ma daan ko jël bu set wicc amul leneen lu ma koy wax daan ko daal laa koy wax ci kàttanu yàlla. dégg nga li mu wax barki dem. waaw dégg naa ko moom ci maa la envoyé yow sa wàllu bopp vidéo bi. waaw nga seetaan ko ngeen weccante ay kaddu. waaw looy doole ci loolu. waaw déggoo li ma la moom ci moment wax la toll ndax moom fu mu ne nii su waxul kenn du ko dégg ndax dafa gàddaay woon xam nga yaa ma gën a xam gars yi fàtte ko bu ñëwee nag il faut mu wax pour gars yi gisaat ko mais man li ma war moom mooy liggéey xale laa nekk ci yoon wax dëgg yàlla du Zoss moom mooy téye waxuma ko pour naag waxuma ko pour dara li ma gëm la li nekk ci man la te ci kàttanu yàlla dinaa ko wane incha allah. le 28 novembre mënoon xaar Alioune Seye ci bëre wala dañ koy xaar mu dóor waaji mu daanu wala mbapat lay jeexe wala xeex lay jeex wala lu muy jeexe combat bu incha allah. waaw le 28 moom ci kàttanu yàlla nañ xaar lépp rek nañ xaar xam nga nañ xaar bëre nañ xaar xeex lamb daal la ñuy indi. mais est-ce que xam nga ni Zoss du Issa Pouye. waaw Zoss du Issa Pouye Zoss moom ndaanaan la mooy li may wax rek juumloo na fi ndaanaan bu mais ci kàttanu yàlla bàyyi naa juumloo ci kàttanu yàlla teguma ko fenn loolu sama gëm sama bopp dong laa ko teg nag wax dëgg yàlla di ñaan yàlla jour ba
yàlla may ma ndam daal ne yàlla nañu yàlla may talak fekkee ci kàttan koo tàllal micro lim la wax mooy Zoss day war ci combat bi day signaler gauche nga yaakaar ni mu gauche mu jàpp droite jouer affiché kabo jouer endo lan ngay préparé sa waay dëgg ma la wax làmb la ñuy préparé rek ñi may àndal nii suba ngoon guddeeg bëccëg wax dëgg yàlla doy nañ ma ci lépp ak sama coach yi muy ñoom xam nga bébé Alioune Seye ñoom majju xam nga ñoom Tallé Cheikh ñoom Mout Sall ak ci ginnaaw yëpp ay ñoom caat bu waalo booy yëpp ñoom Lac de Guiers ànd ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg ñoom Mathia Pereira ñoom Papa Boy Djiné booy yëpp ñoom Baye Ma Ndiaye wax dëgg yàlla di ànd ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg di liggéey loolu doy na ma wax dëgg yàlla kon dañuy préparé rek lépp loo xamante ni war na ci làmb ja ci kàttan yàlla dinañ ko indi ba yàlla may ñu ndam. ku ne xam na ni Alioune Seye ñi ko xam pire nee na ndaanaan la bërekat la mais dafa tardé ci làmb tey jii waaw ci wàllum xarfa xuuf gars yi nee na macha allah bitel bi baax na ndax dañu rocc ci combat Bombardier Balla Gaye kon mel na ni ña nga jàppanteel fi mu toll nii naxuñu lu xew. non loolu sant yàlla rek loo xaaru du la fa fekk ndax man dama doon toog ay 2 années balance du ma bëre wala mooy am ay combat 8 mois kon tey lii xam nga naka yàlla la rek. waaw du ma jàpp ne ay butéel la wala affaire noonu lu jot rek suñu borom def ko. fii kenn mënul kenn tardé wul mooy li may wax rek man su ma fekkee ne maa tardé sant naa yàlla. ndax am na si ñoo xamante ni ñoo nekkandoo woon ci làmb ji. kenn waxatul leen. ñii dem nañ nekk ci leneen ñenn ñi génn nañ àdduna man su ma fi yàlla bàyyee ba ñu naan ay damaa tardé rek tardé ma loolu moom sant yàlla bu baax la. sant yàlla la damay gën a sant yàlla daal. du ma ko def lenn lu dul sant yàlla ñi nga xam ne moo may ñaari combat ci at bii di ñaan yàlla may ma ci ndam ma amaat yeneen combat. ndax dama ko fee xaar nag. bi nga xëyee suba. waaw. yëg ni dugal nañ la ci 28 novembre bi yàgg Zoss loo yëg. waaw Baara Mbayu fajar laa maye rek Baara Mbayu fajar kontaan wax dëgg yàlla maa ngi doon xaar ñu yóbbu ma ay janvier février affaire yooyu noonu ma xëy ñu ne ma xam nga novembre la loolu xam nga sant yàlla rek mooy li ma wax lu jot rek yomb loo xaaru daal du la fa fekk lii ma am ni dama ko mérité te dama ko yelloo. macha allah waaw lu waay doon talib bi mënoo doon sëriñ doo doon sëriñam mu nekk ndax amaana toll na moment yoo xam ne métti woon na dëgër na mënoon naa def ni sama morom ni dox dëgg yàlla amoon naa opportunité bi pour dem voyager dem naa fi su ma neexoon waaw dem toog mais gëm sama bopp xam ne am naa wàll ci làmb ji moom moo tax ma ñëwaat te loolu dama koy gën a confirmer mooy à chaque fois maa ngi ci entraînement yi suba ngoon guddeeg bëccëg man lépp lu ma am ci làmb barki maam Cheikh Rafal dama koy yelloo wallahi lazim ndax dama tarbiyu làmb dama cee passe sama temps yëpp bàyyi lépp ngir làmb kon lépp lu ma ci am rek du ma ko jombale sama bopp bokk damay xam ne lii dama ko cee war a am. lan ngay waxaat encore une fois Zoss le 28 novembre ak ñi nga xam ñooy supporters yi ak ñi nga xam ne ñooy fan si club yi ak naka la kon lañ ko war a mën a préparer ba bés ba li nga xam ne mooy Alioune Seye noonu la daan indee waa Géejawaay mu indee ko noonu ci bis boobu le 28 novembre. Zoss daal lu ma ko wax dara dama koy ñaanal suñu borom may ko taal ak fekkee ak wér ba jour ba ma daan ko. ci kàttanu yàlla loolu daal laa koy wax loolu leneen li may wax moom mooy samay supporter te loolu am importance ci làmb ji la ci kàttanu yàlla incha allah géejawaay bi dinañ génn ak fu dul géejawaay dinañ génn ci kàttanu yàlla ndax mooy li may wax rek liggéey naa ko ci géejawaay su ma xewlee ñëpp jóg muy mbërëk ku dul mbërëk xam nga autorité yeeg ñëpp ay jóg ci kàttanu yàlla maa ngi leen di woowaat ci sama combat bi pour ñu jàppale ma dooleel ma comme nañ doon defee bu ko raw sax ci combat bi bëgg naa ko ci kàttanu yàlla ndax dafa jot ma yegg fi gars yi yegg dafa jot ñu jox ma cër bi mu xam nga bi ma yelloo ci làmb ba tax na maa ngi woo sama supporter yëpp ndax gars yi sax commencé nañ dépp ba ñu jógee ci combat bi lañ commencé woon liggéey bi mais dama leen di ñaaxaar rek di leen wax ne combat bi combat capital la combat bu ma soxla la te xam naa lu ma ko soxla ñoom ñoo ko gën a soxla boo xoolee li tax ma ne la ñoom ñoo ko gën a soxla mooy su may def ay 2 années balance sax ñoom duñ découragé boo xoolee heure bu ma defee année balance su may ñëwaat boobu laay gën a indi supporter kon nga xam ne samay supporter xam nga bàyyiwuñ ma seetaanuñ ma saa su ne dañ may nam di ma gis ci combat yi di bëgg mooy may bëre kon combat bi am naa yaakaar ne incha allah dina ci am taxaw am ci jàppale ba supporter yëpp génn ci kàttanu yàlla. ñaata séance d'entraînement ngay def par jour. non instant bi moom 2 séances rek laay def wax dëgg yàlla waaw. combat bi li ci des ndax combat bi moom ñëw na ba pare. te xam nga da nga fi génn wala da nga bëgg a toog. non fii laay toog fii entraîné ko waa écurie Waalo wax dëgg yàlla. di ko mbapat mooy li may wax rek liñ may entraîné doy na ma dal na sama xel ndax xam nga li béy di dundee ba màgg sax si kii moom su gëmee yàlla mën na cee dund ba dee wax dëgg yàlla li ñuy entraîné daal doy na ma. ñaata million nga defagun ci xar fa xuuf. non wax dëgg yàlla nag wallahi la azim defaguma ci dërëm mais nag dañ ko waaj comme niñ doon waajalee yeneen combat yi. Alioune Seye barki maam Cheikh Rafa tamit ñun barki maam Cheikh Rafa ay micro ma tii te Cheikh Rafa rek laa gëm wallahi la azim defaguma ci dërëm mais ci kàttanu yàlla ak combat bi ni mu toll nekk combat capital comme ni ko mbaaye pareeguma mais lépp loo xam ne war na ci combat bi ci kàttanu yàlla danañ ko ci def muy xam dërëm muy xam ñaar dërëm muy xam ñetti dërëm la mais daal dinañ ci was su ak non dara trop tard fii dara tardé wul
waaw dara tar nit préparé na ci combat ci semaine nit préparé na ci combat ci ay weer mais daal ñu ngi waajal te combat bi soxla nañ ko ñor nañu di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am talak fekkee yàlla nañu yàlla may talak fekkee may ma ndam lu sedd guy ci kaw Zoss ci barke Seydina Mohamed ci barke Sëñ Fallou sama wasila la. loolu ne woon sa xol loo bëgg a tuddoo ko. waaw kontaan rek wax dëgg yàlla ci le 28 novembre man daal kontaan laa def li tax ñu indi ko le 28 novembre bi yàlla na nekk sama bisu ndam rek ci barke Seydina Mohamed. waaw loolu daal laay wax di ñaanal sama papa Gaston ak Makan wax dëgg yàlla ak sama ménager Abdoulaye Ndiaye. wax dëgg yàlla sonn na ci man trop guddeeg bëccëg suba ngoon mu may woo di xool ci la laa nekk te loolu lañ doon doyee ménagère di xool fi ngay dugg ak fi ngay génn di la nemmeeku même su affaire combat yi dëgëree sax mën naa la booy dina baax góorgóorlu nangam te pourtant loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk mais loolu mooy rôle ménagère warul taxaw bañ na sa combat ak diw rek lañ bëgg mu woo na la combat diw après su jeexee jeex na lekk sa pourcentage dem mais ménagère moom à chaque fois dala war di nemmeeku xool ndax war ngaa jël combat waroo jël combat ban moo baax si yow ban moo baaxul si yow. ñu ngi koy jaajëfal bu baax ñu doon dox combat Moussa Ndoye ak Zoss Moussa Ndoye préféré ni day jël Alioune Seye 2. dafa yaakaar ni fii moo gën a nooy wala dafa jàpp ni affaire bi fii la war a mën a gën a yombee ba tax lan la yebee. ba jël non du question yàpp xam nga moom mooy li may wax rek comme bëri woon nañ ne daan na ma. xëy na looloo tax mu préféré waat ma rek mais nag loolu du dara loolu ci làmb la. gars yi nee nañu soosaat ñam-ñamat. non gars yi bàyyi nañoo ñam-ñamat bàyyi nañoo soosaat lu leer laa lay wax lu leer laa gars yi bàyyi nañoo soosaat bàyyi nañoo ñam-ñamaat. Alioune Seye ba bàyyi la nga woote. woo say mbokk. waaw dañuy santaat yàlla rek. waaw di julliwaat ci yonent bi bu baax a baax di santaat waa écurie Waalo bu baax a baax mooy li may wax su ma amee combat. wallaahi lazim képp ku fi amoon combat da ngay fàtte sa combat. képp ku fi amoon combat da ngay mujj sax nekk entraîneur wala nga nekk supporter. te loolu xam nga yombul nekk ci écurie ñëpp yéene la soo gisee sama bis ni ci booy di taxawee dama leen sax mujj yërëm. ku ci nekk da nga koy xool kanam gi day changé da ngay yaakaar ne dafa soppeeku dafa àbb kanam te fekk na yow mooy loolu. loolu yëpp ci xër la rek waaw wallaahi lazim dañuy soppeeku carrément li la yéene la te loolu xam nga yombul nekk ci écurie ñëpp yéene la. loolu yombul. bu ko defee di xam nga di woo autorité yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci géej waay gi yëpp maa ngi leen di woo pour ñu jàppale seen doom mooy li may wax rek man damaa liggéey ci géej waay loo xamante ni waruma sax di woo kenn naan ko kaay jaax sama combat xam nga dañoo war a dégg ne Alioune Seye am na combat rek ñu ne kañ lay bëree kañ jàppale la ndax loolu dama ko fee liggéey ma dëgg yàlla muy monsieur le maire Amadou kii Alioune Sall xam nga di béy di ba monsieur le maire kii nu mu tuddati Ahmed Aïdara kii Nene Tall xam nga ak Lat Diop ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo ak béy di ba sunu maire ak Fouta Kosom xam nga di woo Andaw di woo Pape Mama Fall di woo Dieye Sène di woo Aziz Ndiaye tamit maa ngi koy woo ne ko xam nga waaw mu jàpp ci làmb yi ñun doomi Géejawaay lañ xam nga di woo Masata di woo doomi Géejawaay yëpp ak fu waay di yeewoo di safoo Alioune Seye numéro 2 rek maa ngi lay woo xam nga di woo sama maman Sophie Ndiaye di woo kii Libaas Baas wax dëgg yàlla moom moo nekkoon sponsor combat bi passé billet fa ñi fa dugg yëpp moo leen jëndal billet xam nga tiseet yeeg yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal te combat bi tamit maa ngi ko ci woowaat bu baax a baax di woo sama staff ñoom la mu invité kasi ñooñu sax su ma la woowee day mel ni mooy loolu mais maa ngi woo ñëpp rek képp koo xam ne yaa ngi sonn ci Alioune Seye numéro 2 maa ngi lay woo ci combat bi ne la soo doon jàpp benn nga jàpp fukk te xam ne combat bi soxla nañ ko Modou Gueye président AS Pikine Khadim Diagne bu Teranga tamit ñu ngi koy woo ci combat bi di woo Amadou Diarra bu Pikine ñu ngi koy woo bu baax a baax waaw monsieur le maire Amadou Diarra ñu ngi koy woo di woo Bouba adjoint dëgg yàlla ñu ngi koy woo di woo waa Seyde famille yëpp di woo waat xam nga waa Guédiawaye di woo sunu waa dëkk waa Jirnda waa Fambine waa Ñoojoor waa Caalaan xam nga di woo ñëpp daal Île du Saloum yëpp ñu ngi leen di woo waa Joal di woo Gorfit Arona Diène wax dëgg yàlla ne ko combat bi combaam la di woo ñoom Dimle Jox di woo ñëpp rek waaw di woo Zil Diène sama doomu ndey ne ko wax ne combat bi combaam la waaw di ziar ñëpp di màggal ñëpp Lirou Diane sama grand frère monument Guédiawaye waaw monument Guédiawaye combat bi yow laa ko nijaayee donc kon loolu moo nekkoon seen émission bu mag boobu la tey ñu ñëwoon jël si ndaanaan Alioune Seye 2 ki nga xam mooy adversaire lu Zoss dina daan wala duna daan le 28 novembre lay leer incha allahu rabbi après takkusaan maa ngi sant xale yi ma àndaloon di sant sama patron Makan Mbeng waaye di leen jox di daje ba beneen numéro salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Gaston Production présente. ci digg géej bi Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier
summeeku na. Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura une contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre Voilà, dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. Cette défaite. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.